baña ñak lu baax ñaanal yalla bu mu la may lu baax parce que nit ku nekk lim am mom lay ñak bes du ñak nak parce que du dara lu may liggeyal na yalla ba yalla gëreem ko wax ko ne ko ya ayyuhan nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati yalla neena buma gëreeme bakkan bi ci liggeyam ak jox ko man ak sey ci man buma ko gëreeme dama nan ko comme nak fimne ni gëreem na la nak fimne ni nak kay nak nga xol teranga yi nga xamne mom la la préparerel fi deug la dañu wëtal ñun ñi nga xamne ñun la bayyi fi waye leg leg sax kasso gi sax mara day tali limuy bon bon bo ci nekké ku lay wëtalé bu la ñëkke genn di nga wëtt waye xam nga ni genn lañ ñi ñëpp doon ut kon nak ñi ngi ñaan yalla rek yalla taasu ci barkem muy nit ko xamne jigen ñi nga xamne mom la serigne bi doon wax sank jigen ñoñu nga xamne ñom la bay jangaloon jigen ni yunus sallallahu alayhi wasallam ñi di ay soxna ñi di ay doob ñi di ay mbokk mom mu bokku ci taxaw taxaway bi nga xamne jigen ña nga xamne ñoy jigen sahaba yi bu tolo won ak sen jamono yi tamit duñ ko yobul dara xana liñ ko yobul rek moy ñu nekk sahaba te mom nekkut ko waye nak nekk na ci wetu baye liggey bi nga xamne deug deug bu fekkon jamono yonentou bi tamit liggey bu rek la mëna liggey ci taxaw alquran ci jangale ko ci jublé ci yar ay bolo yu bëré ak ay goor ak ay jigen fimne bo bëggone lim ñaata nit la jangal ñaata nit la préparer ñaata nit la défar ci Nigeria ci Tchad ci fu nek ci adna bi ba ci alamul arabi deug da ngay gis ne lolu amuk fenn fum yam waye lolu yep nak liggeyu baye la ak barke baye la ak mbotu baye bi nga xamne mom la donno ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam motax lum teye mu bax sayyida maryam nak nonu la melone non la lay bir lolu la yene nit ñep jamm lolu la ki barki dembu ma ngi deg ben jabono bo xamne dafa am ku tukki won ci rew arab yi indil ko ay cadeau fek mi ngi febar teud waye biñ ko indilé ne ko indil nga cadeau mu ne cadeau bi lan la ñu ne ko nangam ci xaliss faalé wu len ñu ne ko nangam ci ki faalé wu len mais biñ ne ko kamil alcorane dafa jukk ni indi kamil bi mu jox kamil mu jël ko tek ko ci dëndam kon lolu koku moy soxna soso def na lu bax ci adina mi ngi dem dajje ak yalla yalla dana ko won lu upp ci lo xamne mom lañuy yaakar ci mbax ñooñu seen dee du dara lu moy fekk seen baye te baye wax deug yalla fi maqada sidiq ni demali ni muqtadir lolu ku fa dem sante yalla rek la xana ñuy ñaan yalla tass ñu ci seen barke ba ñu nit ñu jaar ci seen tank ba def fi ay realisation bu ëllëgé bu ñu dem baye fi héritage bo xamne ñu ni tamit liñ ñu baye won yaqul jërëjëf ñass